waa kër sëñ Touba ñëw nañ fekk fi sëñ Touba mosa fi sax ñu nit dañ lay gën a conseil di la wax ne la loo fa nga tegoon sa tànk ak sa loxo billahi lazi la ilaha illa huwa day gën a yokk waaye du arrière te ku la yéene sa ba moom moo cee des barke Seexul Xadiim yëg nañ lépp yàlla yëg na ko sëñ Touba yëg na ko sa way jur bu baax yëg na ko jàmm rek nga yam te liggéey bi xamal na day soog a tàmbali ca kaw ca kanam li weesu li ñu jëm nii ko dàq fuuf te da nga ko fekke da nga ko tal da nga ko man mboolem ko àndal maa ngi jégalu kàddu yu baax kon ñu jox sëñ Fallou. baax a baax di nuyu tamit mbooloo mi ci mi nga xam ne moom lañu àndal dara warulu ko lu dul maanaam bëgg sa jëmm ci rek ko waral moo tax biñ déggee mbir mi dañoo ànd takkoo ñaanal la ci alxuraan ak xasida ba pare doog di ñëw ci barab bi nga xamal ne ñun de bëgg nañ la tey fu ñu ciy toll rek ngeen koy yëg te di ko xam nee na it lu ñuy yëngatu mu koy yëg te mu koy xam nee na sant na leen bu baax nee na la doon nuru lu diis woyof na toll alhamdulilahi rabbil alamin ndax seen tànk yi rek Mbàkke Bàlla ak seen jotaay yi jërë ngeen jëf liñ ciy dolli mooy nu waaj bisub xasaayit bi mboolem lu sëriñ bi daan woote tey la ko gën a mën a woote mboolem lu sëriñ bi daan def ci lu baax tey la ko gën a woote ngir ñu doxalee ko noonu nañ waaj bisub xasida yi waaj màggalu sëriñ Tuubaa gi waaj jàmm yi waaj tam xarit yi mboolem lu sëriñ bi daan woote ñu ngi koy gën a feddali di ko gën a woote ngir jëmmi sëriñ Tuubaa ji yàlla na ko ànd ak yéen ci barke sëriñ Tuubaa xasida yi Cheikh Ibra Fall yow yaa tax ba bu yëpp jariñoo ci Serigne Touba Cheikh Ibra Fall ña la jiitu danoo xamul mboolem bisu xasida yi yëpp waa kay Cheikh Ibra bu dul kawoon ak yow jotoro ci dunu yaa sëriñ Xaas Mbaye Zikrullah ñu ngi la koy présenté mbaa dañoo xam yàlla Fall bay daw yu bon ya Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra bu dul kawoon ak yow Fall ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaare bu baax a baax di nuyu tamit mbooloo mi ci mi nga xam ne moom la ñu àndal dara warulu ko lu dul maanaam bëgg sa jëmm ji rek ko waral moo tax biñ déggee mbir mi dañoo ànd takkoo ñaanal la ci alxuraan ak xasida ba pare doog di ñëw ci barab bii di la xamal ne ñun de bëgg nañ la te yàlla rek a tax te giñ naa ko ci Serigne Touba duñ la mas a bàyyi ñi lay xamante nit ne la saytaane moom fu ne lay fu baax rek lay xool pour man faa dugg man faa yàq waaye ci kàttanu yàlla insha allahu rabbi dara mënut a dox suñu diggante ak yow dégg nañ lépp waaye duñ ko gëm ba keroog ñuy faat ndaxte fuuma yàgg na fi wax lu dul dëgg yàgg na fi te saytaane lu baax rek lay bañ a gis waaye nag Alxuraan ñoo ngi jàng ay xasida dina ñaanal Sëñ Tuubaa bàyyi def ndax sagub yoon wi nga li nga ñun nag ñu lay topp lañ ñu lay siifur lañ fuñ toll rek ñoo ngi diglu sa lu baax rek la ñuy dégg sa làmmiñ bi dégguñ ci lenn lu dul lu baax kon nag ñoo ngi ñaan ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo taxoon ngay def billaahi wallaahi wa tallaahi ca kaw sa kanam rek barke Seex Ahmadu Bamba di nga fi yàgg di nga wér te liggéey bii billaahi di nga ko àggale fa nga bëgg mën naa koo waat ci Serigne Touba billaahi wallaahi wa tallaahi dalalal sa xel nga xam ne biñ ñoo ko Sëñ Tuubaa fii luñ fi doog Sëñ Tuubaa dina ko nangu te biñ ñoo ko Sëñ Tuubaa Mbàkke di nga fi yàgg di nga wér
te yoon wi billaahi fi nga ko bëgg a yóbbu billaahi da nga ko àggale parce que Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñun ñëpp kontaan nañ bu baax yàlla na la fi yàlla yàggal da ngeen ñaanal ko ñaanal leen ko yéen ñëpp képp ku fi ñëw na nga ko ñaanal Sëñ Tuubaa bàyyi ka fi mu yàgg fi tëwër te àggale liggéey bi baax na jërëjëf loolu rek laa waxoon ne naa naka jekk moo fi ñëw barab bi moom naka jekk nag la mosul ko def kenn ku dul moom naka bi fan yi dafee nekk ngir yëngatu yi maa bëgg ñoom ñi nga am ñoo si jël sa waxukaay seen waxukaay incha allah tamit suma sañoon di jóg ñu sax sama sañoon di jóg ñu sax incha allah santaat yàlla bu baax si jëmm yu mel ni yéen ñi ndax day mel ni lu bari lu diisoon loolu ñu daal alhamdulilah rabbil alamin xaqiqa sori na loolu sax bu yàgg teb nafsan xam ne incha allah alhamdulilah yàqute léegi dara sedd na loolu nag suñ bi wax léegi waaw ah dal ci xel bu baax sëriñ bi si suñu jawriñ dañ waaw ñun ñëpp ay waa Daaru Ndiaye lañ ndeysaan ndeysaan mosuñu fay ñëw waaw comme mën nañ fi dimanche ñu pas ajuma waaw ñu génne ko kër gi ci ajuma bii jàll waaw buy wax ba tisbaar bi jot ci wax nga dëgg de biñu demee sa ñëw ñu dee dana nas aw yoon waaw ñu doon ñëw ziar si la ndeysaan ndeysaan unzur axaakan waaw zaliman waaw te maslum nan la jàpp maslum nan la jàppe na waaw moom day bari na yu nit ñi xamut waaw maslum nan la jàppe gis rek waaye yàlla baax loolu na suñu xarit des na ko ñaanal bu baax diggante ndaam ak loo ak njaay ak njar ak mbakki ñoo fi daje alhamdulilah rabbil alamin ëttum ndaam ëttum ndaam ëttum njare bu naree sori maanaam yu mel nii da caa baax alhamdulilah ndax léeg-léeg am na lu nar a jëm ca kanam nar a rëy lool nar a yàgg bu boobaa dañ maanaam lu mel nii maanaam lu mën a xew diggante bii nag bay laa yëngu nii ba tabaxat moo ci am solo te jàmm yoo xam ne nii léeg-léeg li ngay gis maanaam jàmm gis bu sori da bu bokkee la ñuy gis alhamdulilah aw yoon bu naree sori maanaam lépp loo xam ne nii sëñ bi nar naa ngi ba kanam dañ da koy teel a woon wallaahi boo ko jégee jàll daal yi daal yal na ko yàlla saxal saxal na ndongo yi liggéey suñ ci lépp amaat yoon bu njëkk amaat yàlla dogal mu yaatu des ñu yëg génn sa daara yi ci guddi yi nga toll nag dañ ci sàkk sa ñaan bu baax tey wax na ne tey dañoo demoon seet ji sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu mi nga xam ne tey jii képp ku nekk réew mi dégg nga coow li dal ci kaw muy natt bu métti ñu dem fa ne ngir ñaar bi ki jiitu mooy mbokkum dareet la bi ki tege mooy mbokkum pas-pas la ñu fekk fi nit ku dal nit koo xam ne ku gëm yàlla ku bëgg sëriñ Tuubaa koo xam ne dañ koy jàpp ne am natt rek moo dal ci kawam di ñaan subhaana wa taala mi nga xam ne moo yor sutura moo yor kiiraay mu gul ñu ko sàmm ñun ñëpp ndax loolu sëriñ Moussa Ka naan koo lambaa ji mboo ci biir moo ami teex te yàlla ku nekk mun na la mbalaan moo xam ne muriwulu ko nit rek moo ñëw muril la ko kon yàlla bu ñu kenn muri suñu ay kiiraay nit nag bu ay jafe-jafe ñëwee ci kawam ay mbakkam rek ñoo ko mën a taxaw ay xaritam rek ñoo ko mën a taxaw ay soppam rek ñoo ko mën a taxaw sëñ Mouhamadou Lo bu doon jaay des koy jënd bu ñu ko sànni woon des koy fore ndax ku mel na moom ku ne bëgg ko ci saw askan ku mel na moom ku ne bëgg ko sa tariixa nattu yàlla rek moo ñëw dal ci kawam du tax ñu sànni ko du tax ñu wàcc ko du tax ñu mukk ñu bëccingal ko des koy taxaw assisté ko jàppale ko ànd ak moom ci naqar wi ak natt bi ba keroog muy teggi ko ndax lañ fa fekk ci ay xale yu jàngal Alxuraan man 3 téeméeri xale ak yeneen ñaari daaru yoo xam ne ma ngi ko tudd Daaru Salaam benn mu tudd ko Daaru Xalimul Xabir bu ci nekk wala juróom benn téeméeri xale yi mokk Alxuraan yoo xam duñu la waar duñ dem fenn ku taxawal loolu ak lu la waay mën a waxal la sëriñ Mor Mbaye Cissé waxoon rek ba na ko diw di daa bon dana ne ñaata yoon la ko def ñu ko bëri mu ne ko nañ xaar ba yu bonam ëpp yu baaxam boo xam ne dund ko ñeent fukki at yu manqué lépp lu baax la bu ñu xëyee benn fan rek lu bon dal sa kaw nañ ko jàppe nattab yàlla jàppe ko ne njuumte la te dogal ko ngant te xoole ci des sëriñ Mor Mbaye Cissé daal jàngaloon nañu àddina ba dikkee na ko diw kat daa def nangam mu ne leen nañ bàyyi ba yu bonam ëpp yu baax kon sëñ Mourou kat ñun mbokkam lañ di mbokkam deretam di mbokkam papasam délégation bi nag yaatu woon na ku sant Mbàkke bokkoon na ca ku sant Lo bokkoon na ca ku sant Lo bokkoon na ca
ku sant Jaxate bokkoon na ci Njaay bokkoon na ci mboolem nit yi doomi soxna yëpp ñooñu bokkoon nañ ci ku ci nekk dem ci defal ko mu kontaan lool rafetlu ko lool moo tax ñu